waaw fils waaw naa si lépp jàpp waaw booy tey dañuy dem kii Saint-Valentin tey jii de restaurant ba lañ jëm resto waaw foofu lañ jëm booy ñun nag ñàkk nañ dem ne ñun ñaar doo ma laaj lu tax voilà yow booy yow amoo gën ñu koy dañoo ñàkk ñoom nañ dem garaawul nañ dem rek may njëkk a dajeeg moom dama ko ne jàkk rek sama fit dem daf ma xool ci bët ma xool ko ci bët kaay baa rek ma dem waa léegi defal ndànk yow da nga ko nopp waaw man tamit dama ko nopp léegi nañ def kilomètre yi ku gagné rek yaa ko moom dégg action oh wis yow di nga xam ne yow wallaay di nga xam ne yow oh wis ah booy gagné nga ma de yow la waaw kaay yow léegi boo demee loo koy wax waa demal gannaaw demal yagantina yow mu la wax nga naan da ngay foo def kan Sara dama laa gis nga neex ma xamoo koy waxal xaw ma ko. yow nga lamb man may wax ak yow waaye lii lu mu doon lii comme guerre. tey Saint-Valentin ma lay gérer ngay bañ. yow tey ngaa toog te nga dem bëri ko ji nga xam ne du ma yow. waaw waxuma loolu jox ma sa dëkk. lii lu mu doon. téléphone guerre. waaw ma ndax du ma la wuy téléphone la nga xamante ne mënul sax bés téléphone. demal bëri mu ji waaye. waaw doy na yow dama lay saxal. non kaay non taxawal rek comme naa la man xale bi kër gi koy gérer mu di ma rek. yow moom bu ñu gisee dër kala di doxaat yow toogal xoolal bàyyi ma dem wàccee ko dégg xam naa ne woo kenn dañ laa rubule rek ñëw di xoolal booy maa koy wàccee ko xale bi mënoo ko dara. munoo barki yàlla soxna sa yaa ngi si jàmm mun nga ma jox loxo ja sinon yaa ngi si jàmm booy mool nga de ah ba yàgg nañ la ko wax booy mool nga bilaay léegi la ànd sama copain quoi xam nga moom dof la quoi muy loolu waaye ñoo ànd nee naa ko genre yi du sa genre quoi muy loolu yow muy loolu noonu waaw yow maa ngi ñoo war a mën a def de mën na nekk de noo tudd sa tur bi caane xamoon naa ne noonu nga tudd barki yàlla dama ko estimé naa ko bu yàgg barki sëñ bi muy loolu man def laa tudd baay def waaw muy loolu man sama papa xoolal moom kër bii di ngay gis nii léegi sama papa moo ko moom waaw xoolal immeuble bële ngay séenee sama père ko moom waaw ñun risa lañ ay risa man xam nga ne man du ma lambu ay kii nii muy loolu noonu dama bëri ay boy yi may xaar affaire yooyu noonu quoi mais xam nga nit ñi dañuy dem si réseau ba man lan la dara muy loolu loolu da lay neex boo amee ndox mu sedd ma si tegee soos bi ay bu yàggee bu door reer bi de tegal loxo bi xaar bu woo sama xarit bi moo xamoon naa ne du la waajee quoi ñu ñëwal waay bàyyi woote bi xam naa ne woo kenn dañ dem waaye pousse fële ñëwal dana ko xoolal bu ñu sonal ak wax parce que kaset bi dafa xoos yow bu ñu sonal nañ dem rek kasetam bi daa xoos moom bu ñu wax nañ dem déedéet nañ dem rek non nañ dem rek nañ dem garaawul kañ dem rek mais booy moom lu mu la tegal xam naa waxi dof rek waaw doo ma laaj man sama papa man bon bu may am 2 ans waaw am na ku may woo sax xaaral président Macron la de allo Emmanuel Macron au Sénégal oui tout va bien là oui muy loolu les 3 milliards là je vais te donner quoi oui fais-moi plaisir tout France oui merci oui waaw Emmanuel Macron dafa bëri lu may woo moom bon man fu ñu nekkoon sama papa waaw sama père xam nga dem na fii ba États-Unis dem na Amérique dem marché Colobane nekkoon na fa waa Colobane
Colobane nekkoon na fa nekkoon na Colobane nekkoon na Njaareem foofu yëpp dem na fa moom moo ko may lii yëpp muy am lii Amor sama copain moom daa mer quoi xam naa yéen ñaar li ngeen jubóowul la mais jox ko loxo rek garaawul jubóo leen yow waxoo si moom dara quoi mais méttiwul garaawul mais doo dugg jënd dara. non garaaw xoola xara tuuti waaw xoola xara tuuti si kanam naa woor serveur bi après service bi dara waaw jox yow loo bëgg sax waaw crème glace Mor non yow xam naa la yow café ngay laaj café. café ngay laaj xam naa la garaawul jaru ko. non dañ toog tuuti après naa woo kii bi. serveur bi mu ñëw service bi quoi muy loolu waaw toogal tuuti rek si kilomètre bi na ñëw quoi. dama naa yow nga nekk simple gardien sama gàlle. yow ba ma gardien am. déggoo ma fii waxtaanu ma. waaw dama lay wax rek. kii xoolal kii bu leen ko jox loolu amul wax. point weex déedéet bëgguma. simi. simi. am ma temps nga gaaw waay yow si biir lii nga jox yéen kii booy mu gaaw booy. yow daal su ma demee dama lay daax sax yow. non bu ma daax jeex na. booy jeexul laa jël sama tubéy laa. bu mu ñëwee gis fekk sa caay bu xeeñ bi. waaw ñaaw na de. mu gaaw waay am na lu may seet ma lu nekkoon si biir sax dama ko waroon jëlaat. déedéet. li ngeen def quoi il fekk ay nit teg seen affaire doo leen ko xam fu mu ko jëlee ngeen ñëw lii ko. waaw doon na ko taalibe la. loolu fii ne ko damay yelwaat ne ko damay yelwaat wax loolu jàpp si waay booy def nga lu ñaaw de xale booy nomoon na moo pare waay dara yelwaat xaar ma sol caay ji xaar ma sol caay ji non xaar Mor waxala moom mu toogaale waxala moom mu toogaale waaye ñàkk nga jom trop waxala moom ñàkk nga jom trop kaay toogaale yow Mor booy bi dem na damay takk caay ji sa caay ji waaw du ma toog waaw mooy Sénégal ay garaawul bàyyi ma takk sama caay rek toog mun naa am fi kenn mun naa mel ma dàq waaye man ñàkk naa jom de dàq booy bi dàq la wax dàq bu gën a yéeme dàq saa bu ñu ngi dem mu xool ba xam risque rek moom adduna moom booy bi yóbbaale wul téléphone am bi sax